ngi ak mère Astou Diop borom ndekki bu neex bi ba nga xam ne moom mooy dëkkandoo Woury moom daanaka fekkee na lépp parce que moom day jaay ndekki ñu ngi koy jaajëfal bu baax ndax ñu ngi ñëw fi mu teral ñu jox ñu ndekki jox ñu añ jox ñu ndox bu sedd guy maman ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi leen di fay yéen waa Bataaxal TV waa action bi moom nekk lu ñu tiital nag nekk lu ñu jaaxal tam parce que man dama doon seetaan lii ay TikTok ay Facebook mais dama defoon ni lii amul mais démb bi ma ko gisee jaxran laa xam ne nag léegi ñu ngi si beneen àdduna daal waaw dugg si biir kër fekk nit jëkkër ak jabaram si biir néeg nga ne ko nañ la jox saak muy wax nga tiiree jëkkëram ba mu ngi si diggante dund ak dee loolu moo ñu yéem te Woury nekk nag Julde nekk ku baax nag xale yi Pël Fuuta yi wax dëgg yàlla amuñu benn problème xamuñu xuloo xamuñu xeex seen liggéey lañ nekk am fulla am fayda mais nag ñun xamatuñ si ban àdduna lañ nekk man bi ma déggee bal bi tiire dama ne puno bu toj la loolu mi ngi ay 7 heures ay 7 heures waaw ma toog fii di liggéey sama benn càmmiñ moo toog fii na ma lii balu fetal la ma yuuxu nit ñi génn noonu daal la demee waa ji nag maa ngi dégg ñu naan scooter la yor rek dafa daw bi mu génnee nag tiire na ñaari yoon pour nit ñi bañ ko dab. ci mbedd bi la daal di tiire ñaari bal. waaw bi mu ko tiiree ba pare. bi mu génnee si mbedd mi tiire na ñaari bal. waaw bañ nit ñi topp ko. mais tey maman dañu comme niñ koy waxee rek à chaque fois banlieue dafa xaw a doy waar tey ñu ngi fii di Gounass insécurité bi nga xam ne yéen tey population bi amaana nelawutu leen ba yandoor loolu lan nga ciy wax. doy waar rek doy waar parce que tamit Gounass moom mooy loolu Gounass moom fi mu nekk nii bëgg nañ sécurité moom parce que amatu ko moom amatu ko de kenn tëdd fi nelaw ba yandoor parce que nag tamit mooy loolu affaire yi bëri na agression yi bëri na yu bon yi bëri na fi ku ñu dimbale rek ñu jël moom lu ñu dimbalee ñu jël ci sécurité. yan information ngeen mujj am ci Julde moom maa ngi koy laaj léegi benn jarbaatam mu ne ñoom moo ngi tane mais xam nga tamit nit ku tëdd nga ñëw tiire ko ñu yóbbu hôpital di faj te xamoo kooku ban situation la nekk tamit metti na daal. metti na moo ko agressé lan la doon ut ci moom. xanaa xaalis la doon ut parce que saag la ko doon laaj. waaw. daa mel ne da kaa yàgg toog. doy na waar de loolu dana gaa yi wax waaye doy na waar daal. lan mooy sa kàddu gu ñu ko en tant que magu koñ parce que gis nañ ne dangaa mel ni yaay bàjjenu ko koñ bi xale yi macha allah dangaa baax lan ngay conseiller jeunes yi. di conseiller seen yi rek ne leen ñu dem liggéeyi gëm seen bopp te bàyyi seen yu bon yi ñuy def parce que am na yoo xam ne nii boo demee ba nekk mag ngay xam ne lii nga doon def baaxul war nañu jaajuwaat daal ñu takk seen digg dem liggéeyi parce que doomu gor rek la war a doon ci li ma gis di ko conseiller ñëpp. bépp xale boo xam ne yaa ngi ci koñ bii war ngaa takk sa ndigg dem liggéeyi te bàyyi affaire agression ak yu bon parce que loolu baaxul amul benn mujj waaw amul benn mujj liggéey daal moo takku liggéey defal sa bopp defal say waajur waaw.